alquran mu tedd mu sell mile nga xam ne lépp lu ñuy jaamoo yàlla làmmeñ di ko wax xol di ko fas cër war a pare pour jëfee ko mu ci ëpp doole xamul lenn lu mel ni alquran ci màgg ak lu mel ni alquran ci fooraay moo tax Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu dafa daan wax ne wenn xaraf ci alquran nga ne lëm ya ak màggaayam ga ak teddaay ga ak fooraay ga mbindeef yépp buñ dajee woon di ko jéem a melal du tax mukk mu sotti ndax làmmeñ lottu na ci melal ko ci fooraay ak ci màggaay su ko defee kon nag téere bu tedd boobale ñépp a war a góorgóorlu fexe ca xam dara boo ko mënta xam léppam tamit nga góorgóorlu ba xam ca dara ndax buur bu day ni yàlla ci màggaay bu la bindeeb leetar war ngaa fexe góorgóorlu ba xam leetar booba ñu bind la lan la cay wax soo mënul fexe ba xam leetar ba kanaa nga mën koo jàng sax boo mënul tekki sax li leetar ba di ëmb ba tey baax na ndax xamul kenn ci ñun koo xam ne tey kilifa ak réew dina la bindab leetar wala nit ku yàlla jox daraja wala mu jox ko alal adresse la leetar ba ngay jël leetar ba di ko denc bala nga am ca jàmm daal danga ko liir ba xam lu ca ne wala nga jéem a dem liir lu ji ko ba daa nga gis ab dëkkab lëmm ñu bind leen leetar ku ko mën a tekki du fa am dañuy mujj jëggaani dox dem seeti ku leen tekki leetar bi de xam na ki ñoo xam ne yàlla may na leen ñi mën a tekki langu leetar ci langue arabiya man koo tekki ci langue olof waaye mënuñ koo tekki bu ñu leen bindee leetar mënuñ koo liir sax bu fekkee français wala muy anglais waaye ànd ak loolu liñ koy ñàkk a xam danañ fexe ba la ñoo tëdd jéem a xam leetar bile ñi bind leen luñ cay wax ku day ni yàlla nag ci màgg ci fooraay ci tedd bind la leetar yow jàmbu xeebu bile ngir bëgg rek nga màgg bëgg rek nga foor te leetar bi mu la bind gën a tedd ci leetar yi gën a màgg sa njariñal àdduna lépp leetar bi hëmb na ko sa njariñal àllaaxira lépp leetar bi hëmb na ko waaye rek nga jël leetar ba rek dugal ko ci sa tiroir bi wala nga dugal ko sa armoire bi tëj ko bàyyi ko muy poussière jéemoo koo liir jéemoo koo liirlu te leetar bi nga yaakaar mu bàyyi ko ci ab président wala mu bàyyi ko ci ab ministre njariñal tay rek moo ca ne njariñ la sax xam ka wóorul la boo ko jotee da nga ko jariñoo wala déet xamoo ko man nga koo jot dee bàyyi ko fi kon su boobaa nag leetar bi nga xam ne boo deexoon dafa nekk sa kanam war laa tertu ndax yonente dafa daan wax ne jàng leen alquran ndax boo lëggee mu sol robbu avocat di leen layal alquran kat dana xam ñoo xam ne moo leen ni ràmm iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi koo xam ne nag boo lëggee dafay sol robbu avocat war laa ràmm ala kulli haal te muy ab leetar buñ la bind war ngaa jéem a góorgóorlu ba xam la ca leetar booba waaye waruñ la koo bind rek yow liiroo ko liirlu huloo ko lul nga sànni leetar ba bàyyi ko noona loola bokkul ci sagal borom leetar bi bokkul ci fonk ko te kenn ku ne ci ñun tey buñ la yónnee woon message sa jabar ji rek bu la yónnee woon tey message bala ngaa tëdd jéem a xam message bala ca de boo ko mënta lire sax di nga man di ma gën a xéem ci ji jamono lu nit jàng di français yore portable ak lum tuuti mën naa xam message ya boo ko waxee mën a lii la mën a xam crédit yi li ci des mën a xam bonus ya mën a xam niñ koy dugalee xam ni ñuy envoyé xam ni ñuy lépp waaye ànd ak loola lépp boo ko laajoon dara ci alquran jéemut koo xam sax jéemut koo tamit xam lu léeg-léeg nga gis ku ñu fal
yàlla dogal na daal li mu laaj fokk mu yokk njàngam ci angale dana ko jaral mu dem Amérique def fa juróom benn weer bala fa bu fa bàyyeekoo rek di làkk mu leer lool mu def ci hitte te loolu lépp du dara ngir lu mën a dagalee pu nga tam àdduna rek waaye ànd ak loolu lépp jaralu ko tey mu def formation ci alquran ut benn ustaas muy fay ci wërsëgam ma ko fay fekk di ko dimbale ba mën a fer iji di ko dimbale ba mën a xam tamit leetar booba donte nag li may wax ni ñu bëriñ ci góorgóorlu ndax léegi tamit njàng dafa mel ni dafa xew ba mag ñu bëri boo ñu ngi hubbi tabaarakallaahu di dem ci santar yi di jàng seen diine waaye loolu lépp doyut lu mu bëri doyut dañ ci gën a dem gën a def hitte rek mu gën a baax ku góorgóorlu yàlla dimbale la mbir mi kenn juddoo xaale wut ko wala ñu néew a ko juddoo xaale waaye ñooñ taxuñ may wax waaye daal dama bëgg a wax ne rek juddoo xaale wuñ ko kon nag nañ ca góorgóorlu ku ca góorgóorlu yàlla dana la ca dimbale ba nga xam ne yaa nga cay xéeme sax te fekk ki ngay xéem wallahi mën naa boo defoon effort sax yaa ko cay raw ndax yàlla yore ay mayam te limité wut ko te du jeex mukk kon nag nañ ci góorgóorlu alquran mi la tamit nag jàng ko li muy xam-xam solo fexe di ko jëfee moo ko ëpp solo waaye alquran mi le boo koy jàng te bu diglee defoo bu teree bàyyiwuloo bu xuppee tiitoo bu bégloo koo jëflante xolam tàng lekk xal li jàmbur yi di trian nekk ku jubadi noo gën a jàngee alquran ci boppam dafa lay rëbb te loolu nag jar naa daw ku dem ba téere bi yàlla bi di la rëbb foofa la musiba yem foofa la mbon xem foofa la timit mbooleem tolof ak gàllankoor yi ñuy daw timit foofa la yem kon nag nañuy bàyyi xel ba bëgg alquran nekk aw lay ñeexal ñu bañ a nekk aw lay waral ñu te loolu lépp yaa koy taxawee ci sa bopp rek yaa koy xëcc mbaa nga dàq ko rek kon nag nañ ci bàyyi xel yonentu mi dafa sonn ci alquran lool bëgg jaami yàlla yépp sonn ci alquran ndax kat ñoom ñëpp ñi mën a jariñu ci njëriñal alquran lii nga xam ne lépp xaj na ci ñëpp tamit xaj nañ ci te kenn ci ñun du xatal moromam ca wàllu woowa su ko defee moo tax ci fonku njàng moom yonentu bi ci fonku njàng ci ngay gis ne ñu jàppoon ca Badar booba ca xare bu siiw boobu ca xaswatu Badar mu amoon lum leen tegoon ci ay pen boo xam ne moom lañ war a teg pour buñ bëggee ñi libérer leen ñi mën a gore kenn ku ci ne wanoon na leen ne la su fekkee da nga bëgg maanaam ñi libérer la am na loo war a joxe nga xam ne boo ko joxe ci lañ lay door a man mu ne su fekkee mënuloo ko timit ci mën koo joxe mu ne kon dañ la jox fukki nit nga man leen a jàngal ba ñu mën a fer ijji mën a bind ñu door laa libéré loola lépp lu muy tekki mooy fonku xam-xam kon nag nga xam ne xam-xam daal amul prix luñ la ko jaayee rek xëpp na ko loo ca def rek tamit xeeb na ko te booba boo doon calculer tabaarakallaahu maanaam liñ leen doon fayeeku boo ko comparé woon ci suñ jamono ji ferhi ji rek nga defal ko nit ay millions la xoon moo doon tax maanaam yooyu mën a joxe door a mën a ferhi ji ay millions moo tax kon fi yonent bi tegoon njàng su fekkoon ne tey foofu lañ ko delloo jàngkat yi ñooy gën a riis ci àdduna bi ñooy gën a riis ñooy gën a bëri xalal ci mbooleem tey ñu nekk ci àdduna bi waaye tey nag jàngalekat alquran yi heureusement ñoom lañ jàpp ne ñoo gën a xeebu ci askan wi ñoo ci gën a suufee bu ñu ci bëri boo leen ñaanee buñ la ñaanee jabar duñ la may duñ la fonk ci dara te loola tey ñàkk leen a jox seen gëdd gi nga xam ne yàlla jox na leen ko yonent bi jox leen ko te booba kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax
su boobaa rek dañ xam ne alquran rek moo jara fonk moo jara tamit topp te am na waxtaan wu ma la waxaloon boo ko toppee ci waxtaani fajar yi booba fukki ñu yonantu bi joxe woon booy comparé lañ waroon a fay ñaata million la waxoon naa la ko feri ijjikaak la ci haju lépp nga xam ne tey li ko noon boo jëloon kenn nit nga jàngal ko ba mu fari hijji nga comparé ko jamono yonantu bi saxaaba ya kenn nit ki rek presque ëpp na 6 millions pour mu feri hijji mën a bind waxuma la kooka nag bu wàccee xaaj suuf wala muy hegg yaasin bay wàcc xaaj suuf bay wàcc kaamila bi yàlla bi léegi nag da ngay jàngal nit ba mu mokkal mën naa am sax du fay te nag la gën a métti keroog ba mu mokkalee ci daara gi la woon daara ja gannaaw du fa ñëwati kon nag ñu yore daara li may wax ñoo ma ko gën a xam kon nag yonentu baa ngoog te loolu lépp dafay dugg ci ak gore hadi gi xew rek ci ji jamono moo taxoon Jibril ba mujjee ñëwal yonentu bi laaj ko ne ko ndax waaw su ma ñibbee su ma demee ndax da nga wàccati mu ne ko ah kay danaa wàcc de waaye fukki yoon rek lay wàcc mu ne ko fukki yoon yi ngay wàcc loo ca namm mu ne ko dama fay wala jëlee fukki yëf daal laa fi war a jëlee gannaaw boo ma wanee gannaaw ma wàcc fukki yëf jëlee fi fukki yëf yooyu nag Jibril wal fee jëlee junjoon naa la ko démb bi may teqali ko ak yow nañu seeta gum maag yow nag fukk yooya yëpp ndax dem na wala fukk yooya su fekkee des na lan nga jàpp ne moo ci des waaye xam naa ne su ma la ko firilee farañ fànceel la ko da ngay yëg ne fukk ya moom bu demul timit li ci ëpp dem na kon nag fukk yooya boo demee ci góor ak yàlla gu tedd Mawlaaya Seydil Haji Malik liggéey bu rëy ci siira def ko ca téeréem bu tedd booba tuddee ko xilaasu zahab dang ca fekk fukki yëf yi nga xam ne Jibril tabarakallahu bi mu wàccee moom la yóbbu fukk ya wax na ko mu ne ko danaa wàcc li ma fiy njëkk a yóbbu ala kulli xaal mooy barke moo tax daanaka barke dem na bayre rek a fi des xam ngeen ne ba fi barke nekk dëgg lu tuuti nga daan am man cee dund man cee dundale te du jeex doo sonn waaye léegi da ngay ami milliard terewut yaa ëpp problème ñëpp da ngay xam suuf su du jeex yaa ëpp problème ñëpp ba fi barki ne da nga daan bay lu matul 2 hectare 3 hectare di ca dund di ca dundale te doo am benn jafe-jafe booba suuf si nangu na ba du jar engrais fas yi nangu nañ loo am fas ndaw yi nga xam ne ñooy njaboot gi nangoo dem tool da nga gis ko am juróom fukki at du génn sa root du am sax tool yore jabar yore 2 jabar buñ xëy ne papa fu ñuy xëy waaye léegi nag barke bi dem na suuf si nangoo tut neexal nañ ko ba sonn neexal nañ ko ne ko bàyyil ñi urée la bokk def ci urée bi mu lànk ñu ne ko bàyyil ñi engrais la mu ne ma lànk ñi engrais dara ñenn ñi seen engrais yaag urée ba ña ngi koy leb ca banque ba tabaarakallaahu nawet ba gàntu suusa bañ banque ba topp leen gerte gañ am du mën a fay ñenn ñi jël ngooñ ma du mën a fay ñi mujj banque ba topp leen ñi daw di làqatu rek loolu tey ñi may déglu ñu bari dañu wax ni kaa bi dal na ma man mii lay wax ak kon barke ba dem na ca suusa ñi neexal ba sonn mu bañ kenn ku ne ci ñun daanaka boole nga sa tool yi bàyyi boole sa tool yi maam yi bay gorihaat ay tool te la sa maam manoon sa baay man ko
boo ko xëppee wërsëg tamit genn wàllaati genn wàll ga mënoo ko moom dafa xamee woon barke yow nga yore wërsëg nag bu xandut ak barke coono rek lay jural boromam xëy rek sonn bay bëgg a dee te du tax nga xam dara wala li nga xam tamit moo la gën a sonal am na ñoo xam tey li ñu xam ci xalal waaye keroog lañ gën a sonn ñu ngay xëy ca rek léega ñu ngay xëy ca dagale ga ñu ngay xëy ca versement ya bokk ci jamaa maalan waxadadahu noona tamit barke bi demee ca suusa ñi engrais mu bañ ñi urée mu bañ lu toll rëy tabaarakallaahu rawatina ji jamono la nga ca ji daal muy gerte bu demee ba nga déqi ko te mooy nga gas ko war a génnee doom ya da ngay fekk rek muy ñaar laxey neen nga jaay ko ci loxoy neen maanaam nag laxey neen nag loxoy neen mënta yore kenn ko laaj seen tool yi nu mel mu ne xolli naa ko muy laxey neen ma jaay ko ci loxoy neen su boobaa nag coono bu rëy ñëw na lu toll rëy loolu def naa ki dëkk man leen naka seen gerte yi ñu ne ma feesut de man ndax jàkka yi mu ne man leen ci jàkka jee feesut moo tax ala kulli xaal seen gerte yi du fees mukk kenn ci yéen a ngi nii groupe yi nga bokk am na ñuy bokk ci ñeenti groupe ñuy bokk ci fanweeri groupe koo laaj mu ne groupe bi dugg na tey de sànq la génn mi ngi mujj a connecté wu 8h kii ne midi kii ne 1h da nga gis ko xëy dugg ci groupe bi ñeenti yoon juróomi yoon te ma ngi ci dëgg ba boo ko laajee dugg ca jàkka ja kon nag xëy dugg ci groupe lu ëpp juróomi yoon jàkk ji la gën a jege bañ la laajee nga ne semaine bële wala weer wale wala ca korite ga laa gëjoon foofa dëgg kon pour nga mën a am xéewal dana jafe waaye waat naa ci yàlla bu jàkka yi feesoon ci waxtu julli juróom yépp lu may ñàkk xam-xam mën naa waat ne gerte yi dana fees su fekkoon ne tey li ñuy dugg ci groupe yi di connecté wu ñu ngi koy dugg ci jàkka yi billaahi dootuñ xamati coono waaye xëy nekk sa téléphone bi rek di whatsapp rek koo liggéey loo ma ngi ca whatsapp ba mu dem yóbbu sa bët yi nga jël sa nopp yi sakk ko jël sa bët yi teg ko ca yaa ngi bés di xool ba gisatuloo yoon wa ngay dox sareet ñëw ramas la ñenn ñi oto ñëw ramas leen am nañ ci koo xam ne sax saxaar gay mujj ñëw ramas ko ba yóbbu tànk ya kon nag barke bi dem na ca suuf sa Jibril la ko yëkkati barke bi dem na sax ci waruwaay yi maam yi bañ fii ne fas rek lañ daan bayee booba sax nag xewutoon waxuma la mbaam loo boo reexee sax ñu may la fas tabaarakallaahu ñee jël ay fas dénkaane ko dañ koy dénkaane sax fàtte nañ ko léegi-léegi sax nga mu dajeeg fas wa ba koy waxante fekk moom moom mi la ko dénk xamatu ko nga di ko jëriñoo rek dara newu ci woon waaye léegi baykat yi bu ñuy téeméer juróom-ñaar fukk yëpp mënatuñoo am fas mbaam rek daanaka moom lañ dese boo gis nga gis koo xam ne ñaari mbaam ci benn sareet mbaa ñett mag sax doo ko ke gis xale bu ndaw ngay fekk ma ngi leen di dóor rek lànkal gi ñu lànkal yàlla tax fas yi lànkal ñu léegi nag mbaam yi ñooñu commencé nangul te dañoo ñàkk pexe rek damay ragal sax buñ nee ba ci kanam mbaam yi danañ bañ xaw ma nag su boobaa dañuy takk xar yeeg bëy yi xaw ma fuñ jëm waaye ba ñu nangulee yàlla daal suuf si nangu woon na ñu nangul yàlla fas yi nangu léegi nag ñi lànkal yàlla suuf si bañ ñi lànkal yàlla fas yi bañ fas fu ne nii moom kilifa patron dëgg moo ko mën a xam te boo amul sens sax ñi sàcc ko waaye tamit njaboot gi ñëwati bañati fu mel ni ponkal moo fi xam na fukki at ak juróom-ñett nangu laa demal tool yombatul de kenn ku ci nekk boo commencé rek yaa ngi bëgg a xam sa yëfi bopp boo amee yaay ju doy waar sax mooy taxaw ne boo toppee sa papa ji torox de su fekkee da nga fee nar a nekk di ko liggéeyal loo xam jox ko da nga torox de da nga bàyyil xel sa bopp su ko defee nag sa yaay jalay wax loola mooy ki la gën a toroxal sa baay ji nga xam ne bu xamutoon doo xam li nga xam boo ko ci bañee jox yàlla jëlee la fi mbaa mu jëlee fi li nga xam kenn mënu ci dara kon nag lànkal giñ lànkal yàlla bañal ko suuf si bañal nañu lim ñu nangul rek mooy ñi dee ñu suul ñu ci waaye tamit waruwaay yi muy ya gënoon a baax di fas yaag nañ meloon bañal nañu waaye tamit njaboot gi ci boppam sax bañal nañ ñu ponkal mu lay bayal yombatut de
boo fi yoroon daara lu daara ji rëy rëy dootoo gisati ponkal mu lay bayal te bu njëkk ba da nga si borom daara yi lu mat ñeen fukki nit ba téeméeri nit buñ xëyee sa tool bi rek lañ daan xëy sa doom yi le da ngay gis ko xam ñaari jabar bu xëyee ne la papa fu ñuy xëy nekk jëwriñ ja man ca tool yi nekk góor léegi waaye léegi dëkk boo dem wala baykat boo dem jëwriñ yi ay laccax rek lañ ay xale yu ndaw yoo xam ne mënuñ dara moo gën a bëri ku ca xaw a fendeku daj lu saak ñëw fii topp sandaga gi yokkal ma wàññi la léegi tey ñu juboo man naqariwuma nangam rek ci la ñëpp nekk daanaka su ko defee tamit nag kon ndaw yi bañ nañ suuf si bañ nañ waruwaay yi tabaarakallaahu yi nga xam ne moom lañ doon bayee bañ nañ jiw weeg boppam sax amatul qualité dañ daan ji ca qualité mboq ma ca qualité maanaam gerte ga yooyu yëpp bañ nañ te dara yóbboowuñ ñu ko ñoo bañal yàlla rek yàlla ku ko bañal lim xilif bañal la ta nga wër tam mayoon la kilifteef ga waaye ku nangul yàlla lépp nangul la kon barke moom jibril nee na ko soo demee ba won ma gannaaw li may njëkk a wàcc jëlee ko fi moom mooy barke bi noonu mu bàyyeekoo ci suuf si yéen baykat yi bàyyeekoo ci jur gi ca fas yaag ya ca haju bàyyeekoo ca njaboot ga boo demee timit ñooy yëngatu ca caawo ga barke ba dem na ca caawo ga dañ na ca caawo ga daa nga gis bu njëkk ba ku yore gétte nag yu dul jeex booba ñun fiñ xam muy Saalum dëkk boo fa dem dafay gétt kenn xamul nag ya tolloon léegi tabaarakallaahu gétt ak nag bu baax kenn mëntu koo gisati parce que jafe lool booba tamit da nga daa gis ponkali nag yoo xam ne kenn xamul yëkk ya nañ toll waaye barke ba dem na ca caawa ga doo ko gisatuloo ko nag yu tekkiwut dara ngay gis rek ñax mañ doon lekk barke ba dem na fu ne ñu jëggaani dagale tous noonu tamit barke ba dem na ci transport bi ci daan yëngatu bu njëkk ba loo def am mu yombul lool oto yi baax doo am benn jafe-jafe waaye tey borom oto boo ca gis bu oto ba paanut sax moom paan na ñeen nañu oto ya paan nañ ba paanaale leen ñoom ci seen bopp ñu boole ñaar yëpp sa oto bi paan nga paan tax léeg-léeg nit ñi damaa dégg na da ngaa paan ma ne ko déedéet neel dama oto bee paan man paanuma kon nag loolu dafa bëri waaye léegi nag borom oto yi paan nañ oto yi paan yëpp loolu nag barke bi gën a demati ci commerce ba kenn ku ci ne xalal juñ mën a lim rek compter ko rek mu nekk chiffre waaye ana alal ji nga mën a génnee yombatul de boo demee ki ñay def transport man ngaa gis ko xam ñeen fukki oto waaye boo ko bettee mënta génne ñaar fukki junni nga gis waa ji yore ay magasin yu dul jeex moo yore fii yore fële bu defoon réglé lim yore bor ca siin yoreel ko ñenn ña wallahi boo ko toppee moom nga doon jiiñ xalal moom ci boppam ku ñuy toppal waaye xamul dara ta am na ci foo xam ne boo fa dee rek weeru kon lépp a yàqu barke dem lépp lu lay jural coono rek barke ni ca lépp coono rek dem na sax ba ci ñuy topp barkeeb coono rek a fi des barke nag bu demee ba nekk ab coono sonn bay bëgg a dee rek taara neexatu fa coono barkeeb coono rek bay bëgg a dee su ko defee nag li si Ahmed Tidiane si di wax ñi fekk la fa ñu lay jay naan yàlla na barke bi dooleeku rek boo ne amin dee de ndax yaa ngi bëgg a dee li nga xam ne si coono ñu tuddee ko ab barke te barkeeb caaxaan rek la bu ca dooleekoo nga gën a deeati moo tax kon yooyu yëpp coono rek la fa ca tegu mu ne ko danaa wàcc jëlee fii tabaarakallaahu xam-xam pire amatut jibril jëlee na ko fi pelantu rek moo fi bëri ay riwaayaat rek ak i dagale koo def loo tem mu dugg ci net bi see nga ca mos a bind kole taqale yore ponk lam jukki li ñëpp tiim la nga yore jox la photo yi ba gën a rëy doo fa wax tus te li nga wax lépp bañ la ko waxee fokk nga wax ne wax leen ma tem bi ma war a waxtaan man nga koo préparé weer ñi nga préparé ko fukki fan dara lu nit mën a jëriñoo doo ko fa jëlee tus te moo bëri mag ñi xamuñu woon loolu da ngay bës rek ñu sone loo wax la place ba wax buñ toogee rek wax duñ bind dara duñ xool benn fooy te luñ wax mu nekk luy jëriñ kàddu guñ wax rek mu mën a jëriñ waaye léegi koo def loo tem mu wuti jukki booba ba mu koy bind ak lu ne dagale na ko fa site bu ne mu dugg dagale kii li la ci wax indi ay riwaaya rek xam-xam ak riwaaya duñ benn kon nag léegi riwaaya rek
moo gën a bëri waaye sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na xam-xam nuurun wa diraaya la waaye du laa bi kasrati riwaaya du ay riwaayaat yu bëri diw nee na rek ba mu bëri imaam Saafi yu nee na xam-xam pire mooy fu ñu la bettee laaj la cuq la rek nga mën a tontu moo tax mu daan wax ne ilmi ma'i haythu maa yumtu yanfa'uni fu ma mën a ne maa ngi ànd ak sama xam-xam foo ma nekk foo ma laajee masalatu miraas ma tontu la du ma seeti benn téere boo ma laajee masala man doon ci fiq ma tontu la boo ma laajee ci alquran ma wax la aaya ja wax la muy firi wax la sababu nusul ba ak la ci xaju waaye am na ki ñu bëri boo leen laajee ñu ne may ma dama xaw a jàpp nga waat ma doote leen jotati mukk ndax li nga leen laaj mënuñ koo tontu mukk su ko defee nag kon daanaka riwaaya rek fi des ak xam-xamu pelantu rek bëgg a jàng kay jëla darsu bu ngoonee nga nettali ko topp groupe bi WhatsApp yi topp réseaux sociaux yi tabaarakallaahu moo tax li fi waaraate kat ci ji jamono ak ba fi mag ñi nekk li fi doon waaraate ñu néew a néew lañ te loola lañ defar genn wàllaati genn wàll ga munuñ koo defar kon nag xam-xam Jibril ne ko danaa wàcc jëlee ko fi waaye tamit danaa wàcc jëlee fii lu ñuy tuddee yërmande naanaam ñi nga xam ne yàlla jox na leen xalal ñi waroon a xam yërmande ci ñu ñàkk ñi dañuy mujj di leen gën a toroxal ca la ñu xam rek mu ne yërmande moom danaa ko fi jëlee kenn mënu ci dara xam nga ne daanaka yërmande jeex na ku ñëw balaa haajoom faju foog mu rey baayam wala mu rey yaayam wala mu rey jabaram wala mu keree am tukki sa xol bi wow nga ne nii rek la ñuy def waaw loolu boo ko toppee koy dimbale fekkee nit ku ne bala nga koo dimbale da nga ko laaj ba mu xóoree dëgg la am du dëgg yàlla bu la toppee woon dana la jox li nga am déedéet bu sa yoon nekk ci day tappalewut wax na rek gëmal nga xam ak yërmande gu wér ci xolu nit ñi nga romb accident ñàkk yërmande tax ñii seen tànk yaa nga dagg ñii ña nga def nangam am na ñoo xam ne buñ fa njëkkee la ñuy njëkk a def sàcc seen portable ya seet xaalis bi boo xam am na fa ñu jël ko ñenn ña jël caméra ko ba pare publier ko dawal seen oto seen yoon nekku ca nga romb leen noona ana yërmande kon Jibril ne ko danaa wàcc de waaye su ma wàccee danaa fi jëlee yërmande beneen bi danaa fi jëlee cofeel mahabba ci xolu mbindeef yi cofeel gi nga war a am ci sa mbokk war koo am ci sa waajur war koo am ci sa soxna war koo am ci say bokk dana fi jeex tàkk koo wax boo tuddee mbokkam ci kanamam mu xas ko mbaa mu wax ci moom lu bon jàpp ne xéesal mbokkam moo koy tax a xéeg teg ci xas xées na rek bu ñëpp xéegoon du ko tax a xées kon mu ne ko danaa ko fi jëlee danaa fi jëlee ak maandu ci buur yi ku la gën a nguuru gën laa jeng su ko defee rëddaw yoon bu jëmee sa kër mbaa mu jëm ci sa kaw nga teggi ko teggalu ko bu jëmee ci keneen tabaarakallaahu nga daane ko ci kawam moom daal ku ànd ak yow nga jekkal ko ku la wan gannaaw nga jekkali ko mu ne ko kon danaa fi jëlee al adlu min al umara Jibril la ko wax yonantu bi loola kon ba ko Jibril yëkkatee kenn xamut kañ la buur yi kilifa yi gën a jeng maanaam commencé jeng loolu kenn xamut ban génération la woon mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi ku la mujj a juddu gën laa ñàkk kersa koo defee kon nag loolu moom ba ko fi Jibril jëlee kenn xamut xam ngeen ne jamono ji xale yi jigéen ñi li ñeme seen yaay ak seen maam ya genn wàll ga ñemel kooñ ci colaay yu bon ñi monté seeni xef yi boole kook maanaam pentiru ñeen boole kook sol yëre yu bon takkaay yu wëgëri koo kii fon dafay bëree ji xam nga ne loolu kenn xamul li muy niru jël seen bopp yi jokk ko mel noo xam ne pentir xar-xaram yi monté xef ya yi ñi bënn ko yi ñi def yu kenn xamul ba koo ca teel a yeewu dajeeg moom ngay fone rab la moo tax bi ma waaji laajee ne ma rab yi de dafa bëri faru rab yi dafa bëri ci jigéen ñi ma ne ko jigéen ñee niru rab yu góor ña foo ne seeni far lañ rek ñu ñuuxu leen looloo waral téeméeri jigéen yoo fi gisati juróom-ñeent fukk yëpp tabaarakallaahu dañoo xamee faru rab góor ñu bëri lañuy sol kenn xamul la ñuy niru ponkalam góor sa tubay ji la gën a jege mënoo koo takk sa njillaa yaa nga tilim kenn xamul la muy niru wala ko xasaw nga koy feeñal sol dàll yoo xam ne koo dëgg lor ko di cënkaas yi mel ni maanaam la may bañ a wax golo gu biddanti su ko defee timit nag ko boo dajee rab bu jigéen dafay foone rab nga rek mu ñuuxu la moo tax xale yu góor yu bëri dañoo yore faru rab damaa tëdd di sëy damaa tëdd di gént
lu ma yaakaar mu tas wallahi boo fonkoon colaay gu yiw fonk say waajur taxoo njàpp jàngal Qur'an di julli ji waxtu yëpp rab ya daw la ci yow góor gi ak yow jigéen ñi waaye yooyu yëpp bu newul ci yow nag dañ lay ñuuxu doo xam dara dama dem ba paa bi war laa yaakaar nga mujj yaakaar ko lu mu teg nga sàcc ko sonn ci yow yar la sonn ci yow jàngaloo la sonn ci yow fu ne mu jaar ak yow nga juddu gën a dee gën a bon sa papa nekk ci koñ wala bokk ci famille bokk ci ñañ gën a xormaal waaye boo màggee rek teg ko gàcca ba mënta waxati dara ngir ak yow kon mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi waaye mu ne ko danaa fi jëlee muñ de ci ñu ñàkk ñi yàlla nattu la ak ñàkk nga war a muñ delloo lépp yàlla xam ne ñi xam li ñu xam mayuñ ko seen bopp man mi ñàkk teguma ko sama bopp maa ngi góorgóorlu mais mënumaa am waaye nga waroon a jël muñ nga soppee ko soxor soppee ko iñaan soppee ko jël bët teg ko ci nga xam ne yéen a bokk te mu leen wërsëg kon mu ne ko danaa fi jëlee as-sabru min al-fuqara te loolu bëri na fi boole ñàkk ak ñànki moo bëri ci ji jamono waaye ñàkk gu ànd ak muñ dafa métti te boo boolee ñàkk ak ñànki ñaari safara ngay xam safaraaw ñàkk ga ak safaraaw xol bu tàng bi nekk ci sa xol nga soxoree ko ki nga xam ne dangaa dend ak moom place bu xëyee soqee ko mu leen wërsëg te mënoo soqeeku nga foo ne moo la ko teg baa nga bokk nit ki mu leen wërsëg mu am loo amut nga di ko soxore ci sa xol te xam nga li gën a métti mooy soxore mbaa ngay sa xol tàng ci kuy yokk mbaa luy yokk saa yoo soxoree kuy yokk mbaa ngay soxoree luy yokk sa xol bi dootul teqalikoog tàngoor ba yowmal qiyaam moo xam yow jigéen gi may déglu ak sa wujjiw yi la moo xam yow mi may déglu ak sa mbokk mi la moo xam yow mi may dégloo ki nga bokk cantine ngeen den di place yow xam yow mi may dégloo li ngay yëngatu waaye ak ca yëngatu te fekk wërsëgee gi xemuñ su boobaa boo bëggee noppalu jëlal nga dimbandikoo muñ waaye boo boolee sa ñàkk géeg ñànki da nga bokk ca la Jibril yëkkati woon mu ne ko danaa fi jëlee ak sàmm ak dëddu ci borom xam-xam yi ku la gën a bëri xam-xam gën laa bëgg àdduna borom xam-xam bu bëgg àdduna rek moo gën a bëri colaay yoo xam ne buur yi sax nangu maanaam rus nañ koo sol comportement boo xam ne ñi xamul diine sax rus nañ koo mel su ko defee tamit nga melokaan yoo xam ne ci kanam nit ñi ak comportement yoo xam ne waat naa ci yàlla ñi nga xam ne boo leen laajoon diine xamuñ lu muy tekki sax rus nañ ko bëgg àdduna goo xam ne kenn mënu la koo wax te xam nga mbooleem xeeti gàkk-gàkk yeegi feebar yi bi ci gën a garaaw muy bëgg àdduna jàngoro la joo xam ne kenn mënu koo faj bu ku mu xas sóoru rek toroxtaane ak alkande dal na ci sa kaw te jamono ji dañoo bëri borom xam-xam yu bëgg àdduna lool ba xam ne ñoo raw sax ma àdduna moom moo ko gën a bëgg àdduna ma àdduna toroxtaane dikkal na la waaye mu ne ko danaa fi jëlee ak tabe ci ñu ñàkk ñi dañoo bëri ay milliardaires yu deelu dafa bëri ci jamono ku la ëpp milliard boo wéetoo nag moom wax ko sa soxla bu la jooyee boppam li nga xam ak néew nga sarax ko maa la ko wax moo tax jërëtul yëkkati say soxla jëmee ci kenn waa maanaam weer sa bopp rek moo ci gën a bëri danañ la weer ba weeraale ñeneen da ngay ñëw ne ko man de damaa bëggoon nga dimbale ma ci nangam ak nangam ba foo ne faju na mu ne yow de démb nga waroon a ñëw da ngaa yéex a ñëw nangam laa fi xamoon sànq laa ko jox diw bu fekk na kat benn junne rek ku ñëw nga ne diw laa ko jox diw mooma ba kañ dañ di diw laa ko jox nangam ak nangam rek mu weer la ba weeraale keneen bu keneen ñëwee mu ne ko da ngaa dajeewoog moom sànq la fi bàyyeekoo yow kay da ngaa xaw a ñàkk sens sa fas yu mënta daw fekk sa fas yu daw na bay bëgg a dee moom mënta dawal rek loolu du jeex fas dana mën a daw te fekk borom du mën a dawal kon yooyu yëpp waxi caaxaan rek la waaye mu ne ko danaa fi jëlee alquran boobu nag moo gën a garaaw baat yi rek nekk fa ñu koy pelamtoo doo ko jëfee bu xuppee doo tiit bu béglee doo bég bu waaraatee doo waaru bu xisaa du héemu lu nit bon nga taxaw ne pourtant mokkal na alquran de bu waa ji mokkalee alquran ci làmmeñam wi te cëram yi mokkalul alquran lu muy jëriñ boo mokkalee alquran ci sa làmmeñ wi sa awra dafa war a mokkal alquran ci jëfee ko bañ a njaalo sa làmmeñ wi mokkal alquran ci bañ a fen bañ a jëw bañ a xaste sa nopp yi mokkal alquran ci bañ a déglu lu xaraam sa tànk yi mokkal alquran bañ a dox jëm ci lu xaraam sa loxo yi mokkal alquran ci wattu ko waaye lu nit bon nangam ak nangam nga ne pourtant kaang la de ko kaangam lu nga koy jëriñ tous alquran sa cër yi mokkal ko moo gën sa làmmiñ ñu mokkal ko sa fekk yeneen cër yi mokkaluñ ko ba ca gën a garaaw mu ne nag
moom laay mujj yëkkati mooy gëm yàlla. gëm yàlla gu dëggu ci xol yi Jibril daanaka yëkkati na ko la fa des bëreetul de wallahi gëm yàlla gu wér kooku yombul. kon yonent bi muy tàggoog Jibril dafa ne ko ndax sama gannaaw da nga wàccati mu ne ko ak kay danaa wàcc waaye nag fukki yoon laay wàcc su ma wàccee fukki yëf yi tamit laa fi jëlee te wax naa la fukki yëpp jëlee na dinaa fi jëlee barke ci suuf si jëlee fi ak cofeel gu wér ci xolu mbindeef yi jëlee fi ak ñëwenti ci xolu jegeñaale yi koo gën a jegeek waroon koo mën a jàppale yaa ngi ko hëmbal ak soxor yaa ngi ko mujj iñaane yaa ngi ko mujj di ko nëbbal mere ko te fekk defu la dara maanaam ni ko yàlla melal moo la neexul rek mu ne ko danaa fi yëkkati ak maandu ci buur yi ñi nga xam ne ñoom laa jël ndomba tànk yi teg ko ci seen loxo yi damay fexe ba rocc ci maandu duñ ko defati loolu am na mu ne ko danaa fi jëlee kersa ci jigéen ñi loolu xam na danaa fi jëlee ak muñ ci ñu ñàkk ñi danaa fi jëlee ak sàmm ak dëddu àdduna ci borom xam-xam yi danaa fi jëlee ak tabe ci borom am yi waaye danaa fi jëlee tamit alquran ci boppam waaye fukkeel ba danaa fi jëlee gëm yàlla Jibril daal lii la tàggoog yonantu bi ne ko soo fi bàyyee ko lii laa fi jëlee fukk yooyu yëpp góor ak yàlla gu tedd ga Seydil Hadji Malick way na ko nee na min baadihi nasilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasadul xalqi wal xuxmi waaye mu ne lan la mu ne yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun wa xayan sabrun wa suhdun saxal qur'anu bisalami kon fukk yi la Jibril waxoon yonent bi ne ko yaa ngee dem waaye sa gannaaw danaa wàcc fukki yoon su ma fi wàccee fukki yi laa fi jëlee xam ngeen ni fukki yi yëpp kenn ku waxal sa digganteeg yàlla yëpp Jibril jëlee na ko fi daal jël na original ba yóbbu photocopie bi rek moo fi des ñi koy lagaree rek moo tax daal yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla na yàlla defal ñu taysiir te yàlla boole dimbale ñu te ñun ñii li ñuy ñàkk sens dajeeg jamono ju bon ji nga xam ne amul benn ku yàlla may cër lu dul yaa ngi doon muslu jamono ju bon ji fekk la fi gor bu wér boo mën a faslanteeg kàddu gu dul senn gor bu wér boo mën a faslanteeg alal ju dul manqué gor bu wér boo mën a wax soxla goo xam ne ni dana faju ci niñ ko bëggee mu nekk lu ngeen fas gor goo mën a taxaw jaayante ki nañ def mu dëggu wala gor boo mën a taxaw jaayante moom nañ bàyyi te bàyyi ga di bàyyi gor boo mën a taxaw ngeen wax waaw ba yeew ko waaw ja di waaw ngeen bokk wax déedéet jafe na ci ji jamono moo tax ma ne man damaa foone dañoo soppi waaw yi muy déedéet yi di fekk waaw te fekk ñun yëguñu ko ñu nekk fa ne waaw fekk ne waaw lay tekki ndeki waaw déedéet lay tekki léegi man loolu laa yaakaar waaye li ñuy ñàkk sens ñi ñëw suñ gannaaw maa la ko wax ñoo ñuy gën a ñàkk sens danañ toll jamono joo xam ne danga yow jaaykat bi da nga xam ne magasin doo xam ku fa ne maa la ko wax ndax da nga toll fu ni koo fi ne mu neexal boppam waaye da nga toll foo xam doo am sax far ku la fa neexal danañ toll jamono joo xam ne da nga yarab oto doo xam ab safoor bootul da nga xam ab terrain doo xam maçon bu wér bu la ko mën a tabaxal ndax léegi man nga ne maçon bi lii waaye léegi ñu ci bëri ba ñuy jàng métier balaa mokk bàyyi nañ ko di wuti journée ñenn ñi boo leen ni jaay jox leen place lu la nit jege nga sarcel ko bala nga koo xewi ngeen yàquwante loolu du jeex loolu naka noonu da nga fi yore daara doo xam ku la jàngaleel ndax foo doon seet borom internat yëpp kenn ku ne nga ne bi nga sosee sa internat beeg léegi ñaataa mokkal kii ne téeméer kii ne juróom fukk kii ne ñeenti téeméer ñooñu boo leen laajee ñaataa ca jàngalekat ku la ci mën a génneel ñeent mbaa juróom yu wér amu ca kon nag ñi jàngoon ba mokkal buñ nanguwut a jàngale bu ko liggéey kuy jàngale ñi liggéey ci commerce bi balañ leen a yewi ñi làq ngir mëndeeg ña leen ko amoon la ñuy yewi seen bopp bu ko liggéey ñooñu kañ lañ mën a xeewaat ñuy liggéey maçon balañ koo man gu wér bay làq ngir mëndeeg ci ña leen ko joxoon am seen ak ñaan ñi ber seen saawaay bopp bu ko liggéey ñooña ñañ la ñuy mën a jàngal ba ñooñu war a mën a tabax kon ñun li ñuy ñàkk sens ñay ñëw suñu mujj ak jamono ñoo ñuy gën a ñàkk sens da nga gis ko xam ab oto doo xam chauffeur da nga xam ab terrain doo xam entrepreneur bu wér wala maçon bu lay mën a tabaxal da nga yore cantine doo xam ku la jaayal da nga yore loola lépp nag
moo taxoon mag ñu baax ñi daan muslu balaa jamono ju bon ji di ñëw leen fi fekk yàlla jël seen rooxo yi ñu dem noppalu ji yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysir wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu